بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. léeg-léeg nga gis téere ñu ni la téere bi dafa boot moo tax di nga gis benn carré ci biir téere bi ak texte ba nekk ci biir te du bokk ak texte bi nekk ci hamish bi waaw dafay fekk ni daf di ñaari taalif bi ci hamish bi dana la dimbale nga mën a dégg taalif bu principal bi mooy li ñu def ci rimaax ak jawahirul maani bu cheikh waaw waaye loolu it ña xaw a jege ay mbir ñoo koy def Cheikh El Hadj Omar El Fouti bu bindee ci wetu Cheikh Ahmed Tijani mënees na koo dégg ay ndongo bu mel ni man bu ne def leen di firil lu Cheikh Ahmed Tijani wax dafay ndax boppam waaye nag àll bu nekkit la fa di ñuul moo fa dib ñag waaw mu mel ni moom dimension waxtaan bi du question déglu rekk nii mooy tax ñu jariñoo ko parce que dafa génn ci cadre ordinaire li ñu miin nit nag xam nga baat bi mu tudd lu am solo la alquran ni mu matale alxayb wa shahaada parce que dañu wax ne alquranu suratun musagaratun li aalamayi alxaybi wa shahaada ñu ne alquran def di portrait bu ñu miniaturisé xayb ak shahaada donc boo miinul fee miinoo fii it am na ci aspect yoo xam ni boo jàngee alquran war ko man janeer waaye baat bi mu ci wax moo ci am solo li mu wax ni lu tax téere bi réyul te matale mooy parce que ki bindi wax moo ko def ki bindi wax nag soxlawul waxam di bare moo tax fokk nga def yitte pour jariñoo ko te boo gisee ni muy sonne daaw ak ren di insister ci siira ak ci taarix parce que li jaxase àdduna bi yépp ci ñaari baat yooyu ñu leeralul moo ko jaxase la dina tax ngay diiral ñu yemul mbagg nitu taarix kenn du ko dendale ak nitu siira shattaana ma bayna rajulayn rajulu siira wa rajulu taarix bokkuñu waaw moo tax ki ñu doon defal tant bii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li tax mbiram gën a yéemeet moo di siiraam dafa boot ñaari taarix dafa boot taarixu lislaam bi bootit taarixul arab ñaar yépp parce que ndey ji cheikh looloo tax xam nga téere bii
ñu ngi ko tuddee alxaaliduuna miya aadamuhum muhammadun rasulullah maanaa ñi faatu te duñu dee lu jar a xàmmee la faatu ak dee bokkul nit dana noyyi te fekk dee na ñi nekk ci bàmmeel yi dañu faatu mais am na ci ñu deewul ñi deewul nag te kenn du leen fàtte moom la tànn téeméer yi mu mën a tànn def leen ci téere bi ni waaye ñoom ñëpp buñ leen dajalee Muhammad mooy seen patron xëy na neex na nii ci ku dégg boobu baat mais man convaincre ma parce que liste bi muy utiliser tax ndax ku bind ku dey ni Muhammad di bind ay Christophe Colomb ci wetam di bind ay Vasco da Gama ci wetam di bind ay Louis Pasteur ci wetam ñooñu surge yi yonent bi yar sax ñoo leen ëpp